Medina la mi ngi taw ci corde 10 numéro 2 Buraax la mi ngi taw ci corde 9 numéro 3 Ndeye Fama Der mi ngi taw ci corde 8 numéro 4 Ndamli mi ngi taw ci corde 12 numéro 5 Law mi ngi taw ci corde 3 numéro 6 Diofior mi ngi taw ci corde 5 numéro 7 numéro 7 El Capo mi ngi taw ci corde 6 numéro 8 Thione Ballago Seck mi ngi taw ci corde 11 numéro 9 Lat Fatim Anta Ndiaye mi ngi taw ci corde 7 numéro 10 Abdouraye mi ngi taw ci corde 12 4 numéro 11 adjudant la mi ngi taw ci corde 2 numéro 12 Moubarak la mi ngi taw ci corde 1 Alaaji Matar lii mooy li nga xamante ni mooy les 12 partants groupe 1 les crack adultes tey bu ma doon jàpp favori mën naa bàyyi fasu mel Ndeye Fama Der mën naa ko bàyyi waaye ndam li dimanche bi ñu gën gis nga li ñu def na lu am solo moom ndam li waaye attention la Médina waaye attention El Capo ci deuxième bi nga xam ne am na ko dimanche bi ñu génn Alaaji Matar. jërëjëf ko so peex li nga wax fas yooyu nga tudd ñooy favori bi waaye tey maa ngi gis laaw di ñëw laaw ngi noonu di dugg si mënut a ñàkk laaw ngi ànd ak Ndeye Fama Der mi ngi ànd ak ndam li kon tey mën naa ñëw. ndam lee ngi noonu di dugg si ndam lee ngi noonu di dugg si ndam lee ku ko crack adulte ñaanu góor gis nañ demoon nga def sa dernier réglage wax ak say sooke nga indi say fas te nan nga nar a rawante koso kontaan rek di baalu ñëpp di baalu ñëpp di jël di nuyu waa seen course di leen ziar di nuyu maar moo bro di leen ziar di wax ne indi nañ ñaari góor yu baax nag ñi ngi dem xare bu ñu téye di ngeen ma waat incha allah. is ngeen Thione Ballago Seck tamit. waaw Thione daa def rente dem Thione Ballago bu Ibrahima Ndiaye Alaaji Vieux Ndiaye. kon foofu lañ mën a xaarandi bu ñu dawalee ba tey di nga kontaan. waaw bu ñu dawalee ba tey ñëppay kontaan incha allah. Babacar Mar dégg nga li nga xamante ne le professeur Pape Sall wax na ko ki nga xamante ne moom boobu ba léegi dafa téye écurie Lamba Faar ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm waaye di ñaanal bu baax Omar Bao Senior yàlla defal ko jàmm Babacar Mar naaru góor yaa ngi nii li sama maam professeur sax itam daan wax naan lu ma raw lu dul naaru góor raw ma bu jant bi la nga rek lay feeñ moom la fi ñëpp di xaar ñu ngi noonu nan xaar foo wane di ma dégg ba tam waaye maa ngi gis le numéro 8 Massira Anta Ndiaye ak Lat Fatim Anta Ndiaye alaaj
jërëjëf Koso Peex naaru góor yaa ngi noonu takk nañ leen 11e journée ban fi jóge Tawfekh moo leen raw waaye ñëw deuxième bi moo ñëw El Capo tey nag ñu ngi nekk 12 gars yi jóg nañu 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 gars yi door nañu fas yi Moubarak defati na maninam Moubarak waaye gars yi bàyyi nañ ko fa Moubarak Anta Ndiaye ñëw na ci kanam ànd ak Laaw Lat Fatim ànd na ak Laaw génn na Lat Fatim Anta Ndiaye génn na waaye en deuxième position Laaw gis na en troisième position façon mel ni Moubarak gis na en quatrième position façon mel ni Diofior waaye gis na El Capo mu taxaw à 5e position waaye Laaw ba léegi ànd nag ki nga xamante ni mooy Laaw ànd nag ki nga xamante ni mooy Lat Fatim Anta Ndiaye. jërëjëf Koso Peex Laaw génn na ànd ak Lat Fatim Anta Ndiaye ñu doon benn fas waaye ki jiite deuxième position bi mooy ki nga xam ne moo di Ndamli ak ki nga xam ne moo di Ndeye Fama Der waaye ba léegi Laaw ak Ndeye Fama Laaw ak ki nga xam ne moo di Lat Fatim Anta Ndiaye ñoo ànd tukki ñu ngi noonu ànd doon benn fas finalement ki nga xam ne moo génn moo di Laaw moo génn instant waaye ki nga xam ne moo ne deuxième position moo di Lat Fatim Anta Ndiaye Koso Mbaye Peex. Lat Fatim Anta Ndiaye moo nekk deuxième position waaye gis na Laaw moo nekk ci kanam ba léegi gis na en troisième position Diofior gis na en quatrième position Ndeye Fama Der Alaaji Matar Gise. Laaw defati na ma ne la waaye Ndeye Fama Der nee na ko Lat Fatim Anta Ndiaye nee na ko doo nokki dana ko doo nokki waaye tey gars yi soriwul leen seen naa fas woowu di tey Ndeye Fama Der waaye ñëw nañu waaye El Capo fu ñu ko tee sori na tey El Capo fu ñu ko tee sori na Medina keppaat na aras bi waaye gis naa ndam li Cheikh Wade Diofior a ngi 3e position. jërëjëf Diofior mi ngi en 3e. attention Medina ñëw na teel naa ñëw dëggal si boppam waaye Ndeye Fama Der moo génn ba léegi. jërëjëf El Capo moo jiital fas yi waaye ki nga xam ne moo jiitu ba léegi moo di Laaw deuxième position nekk ki nga xam ne moo di Lat Fatim Anta Ndiaye dawal nañ Moubarak mu jege si dawal nañ La Médina mu jege si dawal nañ Ndeye Fama Der gaa yëpp a dawalandoo nañ leen di jege ndeysaan waaye ki nga xam ne moo fi Moubarak jege ikiri deuxième position nekk ki nga xam ne moo di Ndeye Fama Der ndeysaan dawal nañ Arijan dawal nañ La Médina dawal nañ Burak dawal nañ gaay yëpp ñu dawal leen ndeysaan dawal nañ El Capo mu daw xel yu bëri ndeysaan wut si gaay yaa ngi noonu si digg tàllan bi Koso Mbaye Peex di ñëw bu ñu ñëwee dañuy téye waaye Ndeye Fama Der moo génn finalement deuxième position nekk ki nga xam ne moo di Moubarak. ndam li génn na waaye Moubarak jàppoon na ko dalal nañu ndam la Moubarak génn na waaye ndam li bañ na Moubarak waaye dawal nañu Medina doomi Soleil de minuit El Capo tàkk na gaa yi ngi ñëw Moubarak ndam li gaa yi dawal nañu Medina Medina ndam li Moubarak ndam li deuxième Moubarak Babacar Mar ndam li bu professeur Sakhi Thiam moo raw en deuxième position Moubarak moo jël en deuxième troisième la Médina Babacar Mar nii la ñu rawante
ndam li ndeysaan rakku super kontaan ndam li rakku te Njaay ndam li ndeysaan moo nekk magu Keler le fils de Aman Force bu Air Force kacir xam ne maa ngi noonu doomu doye moi sa du am rek Yacine yaay very good yaay sungu bës jël danseur yaayam nag doomu honor and bliss la ba ije sanor kenn mar kala mun sedan Tidiane Ka mooy entraîneur bi mu mel ni tey Pape Demba Cissé moom moo koy entraîneur bi nee na jeex na soke bi nee na jeex na ndeysaan ta feex la da ak 15 minutes bakku bayu daras bu Amar Bawo Senior la ilaha illallah kiri moo koy indi ak nga xamante ni mooy leex le fils de Soleil de Mimi John Paul Sadel Joel na zone danseur numéro 7 xacc la ndeysaan mbokk bàyyi pour nu dëngi noonu Babacar maa ngi noonu nag ci bi ci tak jopp gi nag lépp sunu mam professeur saxit am di wax naan naaru góor bu jant bi la ngay rek lay daw waaye naaru góor lu mu réew naaru góor ko gën a moom la sunu mam professeur sax jàpp wax waaye gis naa foofu wi nday Fama Der dugg si na waaye gis naa ki nga xamante moo leen rawoon di Tawfekh dugg si na El Capo ñëw na Moubarak ñëw na Boura mi leen rawoon ñëw na tey ñoo ngi noonu di naataango yoo xam ne yu mën a daw la waaye nan xaar Las Palmas Médina vainqueur grand prix de la renaissance africaine moom tamit moo ngi noonu jo ko Modou Dieye moo ko war mi ngi bàyyi ko ci écriture Sangalkam écriture bu Papis Niang mi ngi noonu écriture bu Adja Diop Babacar Mar le fils de Khabib Elisif Selti Elisif Kalti Gonwes yaayam doomu Garouza la Garouza dan xil danseur danseur na zone danseur dimanche passé moom mooy deuxième àndoon nag nga xamante ne si moom mooy Tawfekh raw premier ñaari fas yi nag xale bu góor la xale bu jigéen sa xel day dem ci benn baaw Daaru Salaam tey loxo dina dem gémmeñ te du ànd ak dangu ceeb laa ilaaha illallaah fas yaa ngi noonu di dem ca départ ba fas yaa ngi noonu di dem ca départ ba Babacar Mar le cameraman de tous les temps ma taxaw ak nga xamante ni mooy ko sa peex mu sol jàllaabe bu weex tàll tey daa sellal ci weeru koor gi Babacar Mar drapeau bu xonk bi jóg na gaay yi jóg nañu ni la amateur yëpp yaa kamti woon jóg nañu naaru góor yi jóg nañu les crack adultes mu mel ni laaw defati na maninam deuxième position Lat Fatim Anta Ndiaye ñaari fas yi ni leen yàgg ànd di def laaw Lat Fatim la ilaha illallah doomu Cibotin doomu Siaman Force Cibotin Fabrice White Fabrice danseur no zone danseur Siaman Force pour Air Force et le Pekin Redemption Roberto troisième position Moubarak King Sarl Manu Riev no zone danseur mu mel ni que dans quatrième position je passe bien Ndeye Fama Der la ou bien ki nga xamante ne si kasaak bu la blanc bu écrit réuni mu mel ni kon Ndeye Fama Der la wante laaw moom moo génn day jaab rek deuxième position Lat Fatim moom it day jaab rek troisième position Moubarak moom tamit day jaab rek Ndeye Fama Der day jaab Tawfekh day jaab Buraax moom it day jaab rek El Capo wante nekk na rawante bu rëy laaw moo génn. laaw defete na maninam Mamadou Ndiaye Gadiaga ko doon war tey dañ ko suspendre waaye Lat Fatim Anta Ndiaye Massiré Anta Ndiaye taw na deuxième position waaye léegi ñu am 3 mètres waaye Moubarak tey xaw ma lan la tey dañ koo banque ci bërëb bi di ko déglu waaye tey ñi ngi ñoom ñëpp a ngi déglu waaye gis naa tey El Capo fi ñu ko tee xaw naa sori lool waaye tey laaw ki nga xam Cheikh Wade laaw am na 1000 mètres dese na leen 1200 mètres ñu ngi teel wët si ñu pour ñëwee dari def Matar Guissé ba tey laaw moo ne ci kanam deuxième position nekk nga xam ne moo di Lat Fatim Anta Ndiaye troisième position nekk nga xam ne moo di Moubarak quatrième position nekk Tawfekh cinquième position nekk nga xamante ne moo di ndam li gaa yaa ngi noonu ndeysaan di dellu ñu ngi di dellu toll ak grand professeur Sakhir Thiam Las Palmas waaye ba tey nga xam ne moo génn mi ngi nekk ci diggante laaw ak nga xam ne moo di Lat Fatim Anta Ndiaye Las Palmas
jërëjëf laaw ba léegi moo génn deuxième position Moubarak troisième position Ndamli mu mel ni Ndamli tey dafa décidé ànd ak ki nga xamante ne si moom mooy Moubarak Ndamli génn na Ndamli moo génn le fils de Siaman Force Ndamli moo génn deuxième position Tawfekh troisième position Moubarak Ndeye Fama Der Buraax a ngi daw ci aras bi laay la Ndamli génn na Ndamli dawal nañu El Capo dawal nañu Abdourahim dawal nañu Tawfekh course tay mu mel ni day lamber favori bi génn na Tawfekh génn na Tawfekh génn na wante Buraax mu ngi daw lu bari El Capo mu ngi daw lu bari Cheikh Wade Medina mu ngi daw lu bari wante Tawfekh ba léegi moo génn. Tawfekh ba léegi moo génn deuxième position nekk Ndeye Fama Der troisième position nekk Ndamli quatrième position nekk El Capo cinquième position nekk ki nga xam ne moo di la Medina doomu Seydou Minoul waaye ba tey ki nga xam ne moo génn moo di Tawfekh bu écrit lamb far ñu ngi noonu si 200 mètres bi di ñëw 200 mètres bi nar na métti la tolmaas ba fi may wax ak yow nii ki nga xam ne moo génn moo di Tawfekh bu écrit lamb far la tolmaas. Tawfekh Ndeye Fama Der El Capo Tawfekh raw na première deuxième El Capo troisième Medina quatrième Ndamli. la Tawfekh bu raxu sapeur pompier Amar Ba bi moom moo raw Allahu akbar ki nga xamante ni moo raw mooy Tawfekh sama xel dem na ci raxu sapeur pompier lamba far bi sama xel dem ci nga xamante ni mooy Kapulo sama xel dem ci Souleymane Papanar Cheikh Bey Gandar Yaba ñu ngi koy félicité Tawfekh raw na première deuxième El Capo troisième Medina la ilaha illallah c'est Omar Bawa Junior qui a gagné 3 minutes 05 secondes.